yéete mooy seen émission bi waxtaanee njëriñu produit phytosanitaire yi ak matuwaay yi aar baykat bi seen émission bi nag Solevo mi nga xam ne mooy sunu partenaire leader ay lool ci wàllu weeg yéer ji moo leen ko may. maa ngi tudd Mohamed Seck nekk ingénieur agronome di liggéey fii ci Massa Agri maa bëggoon waxtaan ak yéen ci produit. tey nag dañ leen bëgg indil waxtaan ci produit insecticide bi ñuy woowee Sava Ale. Sava Ale moom nag day insecticide systémique matière active bi nga xam ne moo koy doxal mooy méthomyl. newoon naa la insecticide systémique foo ko déggee mooy insecticide boo xam ne day mel ni ñàkk bu nu def garab gi. boo ko defee produit bi day topp garab gi dem ci xob yi dem ci reen bi dem fépp ci garab bi. moom méthomyl nag dafa nekk produit bu gaaw loolu ci rey gunóor yi nga xam ne dañuy faral di yàq gàncax gi. li ëpp ci ñoom nag dina leen jàpp ci yooyu mën nañ seetlu gunóor yi nga xam ni dañ daan faral di jël xob bi di ko lekk mooy défoliatrices yi ak yeneen xeetu gunóor yi nga xam ni ay broyeurs lañ dañuy ñëw dugg ci biir mbay mi lu mel ni doomu gàncax gi di ko lekk ak di ko yàq ba ci gunóor yi nga xam ni ñoom la ñuy woowee piqueurs-suceurs yi nga xam dañuy jël jam xobu gàncax gi di ko muucu ba mu banku. beneen ci njëriñ yi nag mooy dina jàpp yeneen xeetu gunóor yi nga xam ne du nu naaw dañuy dox ñu leen di woowee ay acariens. suñ leen bëggee jox misaal dinañ leen won xeet yi ñuy woowee lépidoptère nga xam ne mooy wer yi nga xam ne ñooy màgg ji doon lëppaa lëpp produit bi dina leen jàpp. dina jàpp xeetu gunóor yi ñuy woowee hémiptère ñu leen di faral di seetlu ci nawet bi ak yenn période ci at mi muy gunóor yu xasaw yooyu te bare. dinañ jàpp xeetu gunóor yooyu ñuy woowee diptère lu mel ni weñ wala yamb. dinañ jàpp tamit xeetu gunóor yooyu ñuy woowee coléoptère ngeen miin ci loolu xeetu gunóor yu mel ni saliir yi wala charançon yi nga xam ne ñooy faral di dagg gàncax gu ndaw gi. dose produit bi mi ngi toll ci 1,5 kg par hectare wala boog nga jël sachet bu ndaw bi muy sachet 60 grammes bi par pulvérisateur benn sachet benn pulvérisateur. Solevo mi ngi lay xelal ni produit bi mën nga ko tollantiwaat benn yoon ci biir campagne bi wante Solevo nag mi ngi lay bàyyiloo xel ni produit bi gënul nga koy utiliser ci période bi nga xam ni garab gi mi ngi def fleur. beneen bi ci topp mooy kenn du traité produit bi ci wetu ndox muy dem lu mel ni dex wala déeg. produit bi délai avant récolte bi maanaam fan yi ngay xaar diggante traitement beeg bi ngay récolter di jaay ci marché bi mi ngi toll ci juróom-ñaari fan. Sava Ale nag produit la boo xam ne am nañ ko sunu magasin yi soo ko soxlaa rek soo dégganteeg ñun ci numéro yi ñu la fiy bàyyil di nga ci jot incha allah.